internet ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di leen joxal seen wàccewaay bu wér-wér di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg ñaan way dawlu suñu borom yërëm leen te xaare leen te àjjana fi daw si ñu feebar tëdd si hôpital yi si kër yal na suñu borom fëgg seen bopp rawatina caabi féetee ginnaaw yal na suñu borom may leen liberté ndax liberté dara dàq ko comme ni ñu koy defee chaque jour rek champion bu ne ak ndaanaan bu ne tey nee naa leen ñu ngi ñëw fii Géejawaay si xale ndaanaan ñu ko yéen ko gis trop sax léegi na fi ñu toll nii tey dañoo dox ba dal si moom dañoo wër nag ba dal si moom kooku mu Caatu Waalo la ndax Caatu Waalo bëri na ndaanaan lu ne amul lu mu deful si lutte simple tamit wane na si boppam at lépp nee naa la bëri naa Kalma Ndour bëri naa Valdo bëri naa Mamor bëri naa ndaanaan lu ne tey ñu ñëw seet si ko fii Géejawaay nii fas yéene waxtaan ak moom si làmb at làmb ak ni mu baaxoo làmb ak ni mu demee di bëggee képp kuy safoo seen lutte maa ngi lay ziar bu baax a baax di jox sa wàccuwaay bëri kon léegi ñu ko bàyyi mu nuyoo rek waaw moom si Tapha Leer la jóge ndax soo xoolee diggante ak Tapha Leer lamb la bi nga xam ne lamb ju neexoon la moom Caatu Waalo kon tey jii lépp dina leer lépp rek dina leer xam nga téléphone nga xam ne wax ni waaye fuñ fontoo waaw maa ngi dooli ziar bu baax a baax naan onze billah bismillah ini waay la jërëjëf Serigne Touba dinaa ma sant yàlla baax julli si yonent bi sant samay ñaari waajur bu baax a baax di ñaan réew mi yàlla na suñu borom def jàmm di nuyu sama papa Ndongo Ndiago bu Atou Diop Sall aji dem ñoom Malick mécanicien ñoom Modou Serigne Sall ñoom Omar Yaaya gaa yëpp ñoom Pam Ndour ñoom Jóga Baye Fall ñoom Ahmed Këlëm gaa yëpp maa leen di siyaar di leen màggal bu baax a baax di siyaar waa Igri Waalo yëpp ku si mel ni président bi Pam Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak suñu entraîneur Arona Sall ak monument de Guédiawaye Lirou Diagne ak suñu papa Aline Sey ak Lac de Guiers numéro 2 di ko encouragé si ndam di naan yàlla na ko jik si barke Alxuraan ñu des suñu borom may leen ndam ñu amagul combat suñu borom may leen combat tan am ndam si barke Alxuraan. mais cat ngeen jógee si bés mu nekkoon diggante Lac de Guiers ak Ada Fass combat bi bëri woon coow trop sax ñu xool bi gis beneen Lac de Guiers bokkul ak Lac de Guiers bi ñu daan gis. waaw c'est normal xam nga Lac de Guiers moom lamb bu ñu demee ba nga am si cër ñu bëgg laa génne sa cër bi nga moom il faut nga indiwaat lu bees tàq lu woo kongu boo xoolee Lac de Guiers bi nga gis keroog gëj nga xaa gis sax Lac de Guiers bu xeere moo tax critique gi benn côté baax na si ndax defaraat na lu bari quoi critique gi am na lu mu defaraat lu bare ñëw na bëri entamé seet sa adversaire am sa ko si saaxuy bëri loo ko far foos daan ko. Lac de Guiers bi ñu gis gëj naa koo gis muy bëri Babacar Diallo. waaw Lac de Guiers bi gis sax maa yàlla ndax Lac de Guiers yëpp comme 4 derniers combats yi mu jëpp arène nationale 3 derniers combats yi mu jëpp arène nationale biir bee ëpp yaram bi foofu waaye Lac de Guiers bi nga gis moom macha allah waaw yi nga mujjee gis yëpp boobu doon naan ndox mu sedd di naxee rek waaye bii moom def na jaay coono yi méttee moom liggéey na ba pare man moom lu tax ma daal sama xel gën a daal moom mooy dafa contact quoi waaw te sekkara mbëru mag Lac de Guiers adversaire am ñu ñoo koy pare ñun ñëpp adversaire potentiel am dafa contact te man mbër contact laa lay noyee te daa contact ma xam ne kii pere na boo xoolee Ada Fass teg la si ay kila ba Lac de Guiers amoon contact daan na bu yàgg waaye Lac de Guiers am contact tax mu da rotation rek yëg gàll Ada Fass tànk na ko xamal foo jëm waaw Ada Fass nag tamit maa ngi koy lancé benn message pour mu xam ko moom muy mbër mënoo di fay ay centaine de millions lu say fukki morom di bëgg a am te mënoo koo am ngir yàlla wërësal sa mbokk mbër moo lay waxal di la conseil nii da fukki si ay entraînement te xam ne lamb du caaxaan lamb du caaxaan non entraînement maa ngi entraînement lu Maxime Barga naan maa ngi entraîné bari wax la boo sumee ko ñëpp xam ne yaa ngi entraîné da yokk entraînement yi te xam ne lamb du caaxaan lu muy déranger Dakar buñ man ak ñeneen ñëpp buñ soñoon am déranger lu toll noonu kon loolu nay sóoraale te xam ne moomatul boppam quoi góorgóorlu si parma si kereeram bu baax liggéey te xam ne lamb du caaxaan waaw denc fu mu ne nii boo xoolee si mbëri mag yi si mel ne ay Tyson ba léegi bu ñëwee lamb da leen di soxla lu ko waral seen image lañ garder ak seen dignité ku si mel ni Yékini ku si mel ni Bombardier ku si mel ni ay yeneen mbëri et cetera ñu bari ba léegi ñooy seen i carrière loolu ko may mooy garder seen bopp fonk entraînement moo leen fi bàyyi ba léegi ku si mel ni Bombardier entraînement moo ko fi bàyyi bu du woon loolu du bëri ba léegi waaw 95 ba léegi kon xam nga kon kooku amul bu fonk loolu boobu garder ay entraînement kon dootul bëri ba léegi kon nag defaraat lu si carrière am rek xoolaat boobu bu baax a baax te xam ne lamb léegi moom sëriñ moom ñëppay ñaan waaye boo ñëwee si géew bi 50-50 lay doon entraînement moo fay léegi ñëppay ñaanlu. ñi ne si biir Ada Fass bu ñëwee si lamb ji indiwul ñaan indiwul doole indiwul dara. waaw doole mënul feeñ foofu ndax état bi yoroon contre Zarko war ko woon rëcc état boobu daa waroon avancé waat waaye waru woon arrière waat
waaw lamb da ngaa war di progresser waaye waroo di maam lamb man sportif la heure boo ñëwee indi état bii nii bu ci topp da ngaa war a indi état bu gën a wow boobu noonu ba ñëpp xam ne yow mi yaa ngi am avancement waaye mënoo amaat état bi beesawaat loolu baaxul si mbër mu xam ne yaa ngi fay ay centaine de millions quoi dafa war a focus si entraînement baax a baax moom dimanche sax war a entraîner ndax luy topp si ginnaawam lamb moo dul caaxaan ku ko def caaxaan du caaxaan ku ko def caaxaan du caaxaan lamb moom du caaxaan. coow li bari si cadre maaraay aada ñi ko indi dañ ko nax ñëpp coow loolu moo indi coow. lamb ji amul jël ay galaaj dañ kaa naxuñu ko de ñaan lu ne carrément bëri na leen war a bëri doole moo fa feeñ rek ku bëreeg Modou Lo bëreeg Eumeu Sène bëreeg Tapha Tine plaque yi gi ni jàpp boo yi fi des yëpp raxat boo ñaama muy jàpp waa Guédiawaye da raatale moom mu jàpp ko na ko génnal fii kooku du caaxaan nag kooku doo bëreeg moom sax di yor ay état de forme yi mel nii diggéen numéro 2 kenn du bëreeg moom sax di yor état de forme mel nii ñëw fukki doole Arafa ñaam si moom problème waxuma la nag moom moo bëgg a ñëw indi état boobu man la yer suma aaloon ngeem jour ma daan Arafa sa ñëw toog man mii jour boobu suma aaloon ngeem ma daan Arafa ñëw toog waaye damaa xam ne man mi fayekul ak li may daj ci coono Arafa daj ko ci coono man mi fayekul kase mi fayeku nii li may daj ci coono nii moom daj ko ci coono man loolu leer na ma naññ. gannaaw bi mu jugee si Lac de Guiers fi mu toll nii combat mag Liss Ndiago confirmé na fi mu toll nii. ah waaw seen làmb la day làmb jooju moom ñoo xam duñu samay mbër ñoo xam ñoom ñaari mbër la ñoo xam seen i làmb la ñoom. gis nañ si Lac de Guiers ñaanal Liss Ndiago. waaw Lac de Guiers am na si droit ñaanal waaye ñoom seen làmb la daal ñoom ñaar man nu ma lijjantee combat bëre laay wax ni waaye moom nekkuma fi di tal keneen sama bopp laa tal. moom la gën a. du bañ naa la moom sama bopp laa tal nii bu baax a baax a baax a baax a baax. mais Thiat gannaaw bëgg a jugee si Tapha Leer ba léegi nag gisuñu la dégguñu la Thiat lan la ne avance yi ngay delloo pour lan. man damaa delloo avance man danga maa xamee delloo avance ba ngay Thiat boole ba léegi man damaa war a bëri mu Dame Sène dégg naa ñoo ngi koy wëral adversaire waa jàmbaar man Thiat bu wala maa ngi nii Thiat bu wala Dame Sène lu ko dàq si kër àdduna. daam dafa ne gaynde gu fanaanu mer. loolu kenn dàq ko Ahmed Dem bu caaree géej damaa war a bëree man maam damay cité ñoo xam ne kii lamb jànk lay doon maag Ahmed Dem bu caaree géej lamb da koo mën a bañ. Ahmed Dem ak Dame Sène lamb damaa bëgg a bëree man ñu ay ndaanaan bëree Arène Nationale daa gëj a am bëree jarga ndalu fukki kele yi ak ñett yi tegeeku yooyu daa nam am kaa nam man. ngay jël Kalmundur ñëpp fi bàyyi woon Kalmundur. billaahi kon kay man dañ ñëw ñu bëree damaa war a bëree de ñi ma lay limal ñëpp samay adversaire la taay leen Dame Sène sama adversaire dañuy bëri Double Moteur sama adversaire maa ngi dégg am na combat nag xaw ma sot naag sottiwul waaye ñooñu ñëpp samay adversaire damaa war a bëri ak ñoom Modou Dia bu Yoff damaa war a bëri ak moom. Modou Dia sama adversaire la taay la kay c'est normal c'est obligatoire Modou Dia bu Yoff waaw léegi nag duggaat si man bu duggaatee si man ma defal ko bagage. pourquoi Thiatou Walo Jam Thierry. non Jam Thierry wax dëgg fa yàlla sama xarit la. non ragal wallahi azim demoon naa ba suñu combat ñu koy dox Assane Ndiaye di ko dox non du question dëkk Kayar wala leen dama sama combat bi Kayar bii passé may pere ni Kayar laa ko waaje def naa fa 2 mois 20 jours maa ngi moom ñooy ànd entraînement du matin du soir muy nit ku baax fekk ko dëkk mu dugal ñu si kër yi wàccil ñu Jam Thierry muy nit ku ñàkk ñaan ak ñoom Abdallah ak waa Kayar gépp ñoom Mor ak ñoom Solo yaatal ma bu baax ba ak xaban loolu tax mun maa bëri Jam Thierry nit moom du la ji ngor di ko fay sawaan Jam Thierry nit ku baax la nit ku yaatu la waaw nit ku am yéene si mbër la wax dëgg fa yàlla mun ngaa ñëw comme yéen salle gox yi ngay dem fekk mbër ñuy fas seen kanam séance d'entraînement ñoo ko doon bokk buñ ko njëkkee sax mu xaar ñun buñ ko njëkkee xaar ko kon kay kooku mun ñëw bëri ak moom wax dëgg fa yàlla li am na yàlla lu mu dogal lu mu liyee quoi. ñett ñi fi lim nii moo jëga fi lim. Dame Sène Double Moteur Ahmed Dem kàddu yi ban moo la si gënal. ku si ñëw baax na ci lii baqe amul ruq bi sedd man ku si ñëw baax na pare naa pour ñëpp waaw ku ma gënoon soxla maa ngi dégg am na combat ay ñang baalo xam ne caat baalo ñang baalo waaw non li natt bi incha allah dina teggeeku ay 7 jours ko dese waaw loolu presque matal nan sax waaw ñooñu ñëpp suñu borom ne si wis ndox mu sedd bu baax a baax a baax ay ñoom nan maa war a jël ma bëre c'est normal waaw man pare naa pour ñooñu ñëpp wax dëgg fa yàlla wallaay pare naa pour ñooñu ñëpp. est-ce que Thiatou Walo bu avance Ahmed Dem ñëw ni pare nga pour jël. barki sëñ Fallou ku ma seeti ma bëre ko man aw ma seet sëñ Fallou laa yaakaar ku ma seeti tey suba ma bëre ko man dama am problème boobu.
ñi ngi fi dañ leen fee bàyyi ay Ahmed Dem ay Modou Dia Pakala bu Mbour da nga fi bàyyi Ahmed Dem kon nangoon As Pakala bu Mbour promoteur bee waxul rek waaye man bu nangoon sa bëri naa Pakala bu Mbour bu yàgg kii bëri Pakala ngaa faalo ñooñ man ragalu ma góor de góor du ragal góor laa la wax de góor lu ma la wax de góor du ragal góor xam na la war nekk sa nag mooy lu sax boo xamul la war nekk sa moom nekkee tolof rek kon nag xam na la war nekk sa waaye na nekk champion du monde bi ñëw ne indaale médaille yëpp te xam ne dama koy jël mais Thiat li nga wax ne dañ laa dee la wala la kenn déewu ma man déewu ma kenn déewu ma ah bëri mooy sama liggéey su ma demee bay ragal góor naa bàyyi géejawaay laa dëkk si digg ñànkatang bi si digg fu tàng fi fu cin li bi baxee fa laa dëkk géejawaay fa laa dëkk gox bu yaatu bi gox bu sérieux bi kon man la may dox di ragal li ma war lépp maa ngi si entraîné guddi matin du soir dag maa mos a gis ne may dox nga ne ma cam wala nga ne kii entraîné wul kon kay waaw ndax duggoon na fa foofu Mor Kankang laa fa am adversaire Mor kase ak kan ak Tafatine Mbaye Guy gi ñooñu dina ma jël Mbaye Guy gi am na combat ko am combat kenn wax si moom Mbaye Guy am na combat ñu fa des laay wax Mor Kankang moo fa des Bour Sine man Bour Sine moom fu mu ne nii mu bëre Bour Sine ñu daan Bour Sine kay ngeen waaye Bour Sine kay fu mu ne nii kan la lay bëre Bour Sine bu baaxu daal kiwal bu Bawol sax combat la maa man du ma tëbal du ma fi nekk di yaa ngi soo lamb ji jaatu na sa diggante kiwal bu Bawol sax combat la kiwal combat la bu ma waaye nag Bawol leen maa ñemee tur fu mu ne nii ma la may wax ji quoi non man digg Bawol laa dëkk maa ngi sant sama waa dëkk bu baax a baax waa Mbeel Xawut di sant sama dëkkoo Bawol bu ñu sonal parce que sëñ Fall digg Bawol laa dëkk maa ngi sant waa Mbeel Xawut bu baax a baax sama ndiyaay ñoom Isma Diouf sama sëriñ Baye Cheikh Sène maa ngi koy sant bu baax a baax di sant ñoom Tafa gaa yëpp ñoom Daam ñoom Ibra waa Mbeel Xawut gi ma dëkk maa leen di sant bu baax a baax di sant waa Mbomboy sama bàjjen fa nekk gaa yëpp maa leen di sant man digg Bawol laa dëkk de bilaay pere naa man bëri laa fi nekkal de bëri waaw lamb la lamb boo bëggee nekk champion da ngay daan ñi fi ñëpp ba nga nekk champion lamb ju jaadu sa diggante ak Ndiaye Tine non kooku dox nañ suñ combat téeméeri yoon man nag maa xamee delloo avance ay Ndiaye Tine ay yooyu noonu xamee woo ma delloo avance de ngaan ma nii barki yàlla yàgg na delloo avance Ndiaye Tine sama doom day ma bugaan la ñuy dox moom lay jël avance bugaan Ndiaye Tine doxaloo nañ suñu combat barki yàlla avant may bëre ak ay ñoom tafaleeru yëpp mu bañ léegi na jël bugaan li muy ragal bugaan dem na 4 combats arène nationale 4 victoires Ndiaye Tine du ko jël waaw Ndiaye Tine du ko jël Ndiaye Tine du ko jël dem na 4 combats arène nationale kay na ko jël waaw na ko jël ni waaw loolu làmb ju neex la dañ la fekkoon si yoon ngay waaj dem nii fi ñu toll nii làmb ak ni mu sooxee nii fi ñu toll nii gis nañ ko at heure bi muy jeex ak heure bi muy tàmbali loolu sax waaw heure bi baaxul wax dëgg fa yàlla heure bi moom baaxul bu dëgg neexee heure bi baaxul làmb arrangé na heure bi arrangé na promoteur yi mag yi waaye arrangé wul promoteur yi ndaw yi moom arrangé na promoteur yi mag yi arrangé wul promoteur yi ndaw yi ba pare day gën a rey làmb balaa nit ñi añ bay ñëw stade rek wax dëgg fa yàlla balaa nit ñi añ bay ñëw stade làmb ja jeex làmb ñu bari 5 heures dañ si taamu dox ñëw seetaan stade ca bu dee 4 combats wala 3 combats la ñuy seetaan ñu seetaan ko génn ñibbi waaye instant bi moom wax dëgg fa yàlla heure bi baaxul. boo amoon looy lancé lan lay doon balaa ngay tàggatoo. li may lancé mooy ñu xoolaat ko rek yokkaat heure bi tuuti 19h baax na 19h. premier combat mën nañu ko siffler kon 17h. premier combat 17h baax na ndax bu dul ñun ñii sax man bu dee man stade bi laa dëkk gars yi dëkk ay côté Tëngéej ñu war a dëkk Kees ñu war a dëkk côté Diamniadio bi ñooñu bu dee mbëri ndaw balaa ñoo départ bay ñëw seen heure bëre jot waaw seen heure bëre jot nii quoi incha allah looloo tax nii waaw maa ngi sant ku si mel ni maître Dan Abdou maître Jalikan suma kilifa maa ngi koy sant bu baax a baax di sant Tafa borom France borom marché bu bees Tafa maa ngi koy sant bu baax di sant Ibra Sadi borom États-Unis maa ngi koy sant bu baax a baax ak Ibou Dias maa ngi koy sant sama xarit sama genn wàll ak Serigne Ndiaye Mourid Sadikh maa leen di nuyu baax a baax surtout Serigne Ndiaye Mourid Sadikh maa ngi koy nuyu di nuyu Ibou Dias sama xarit la sama genn wàll la di nuyu Mamor Babou sa Sakata doomu nday Ibra Sadi maa ngi koy nuyu bu baax a baax borom Sakata di nuyu képp kuy ñaanal cat bu wàll nag maa lay nuyu la grand marabu ngañ bey maa ngi koy nuyu sama Serigne sama xarit
neex sunguf maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu Ablaye Sow sama xarit la sama sëriñ la moom may ñaanal bu baax a baax a baax Ablaye Sow di sonn si man di yëkkati alalam wëlbati di ma ko jox di ko nuyoo sëñ Mor Fall Kéemaan indi sëñ mu laay borom kul borom ngaay mexe da lay ñaan di la bokkal di la frotter di la massage sëñ Mor moom sëñ Mor Fall indi sëñ mu laay moom da lay ñaanal ñaagal la kon maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax di ko nuyoo nag ku si mel ni Amadia borom Mbaaja Pël ak sama papa Laay Sandika Amadia maa ngi koy nuyu nag di nuyu waa Mbaaja Pël ñoom Laay Bamba ñoom Cheikh ñoom ñëpp maa leen nuyu ñoom borom dëkk Amadia maa ngi nuyu waa Mbaaja bu gépp naan namm naa sama dëkk boobu nag Mbaajo maa ngi fee waaye dem seeti leen namm naa ko bu baax a baax di nuyu ñëpp di nuyu Baye Dieye garde pilotation waa administration bépp maa leen di nuyu bu baax a baax muy nit ku baax di sama goro Baye Ibrahima Dieye waa administration pilotation bépp maa ngi leen di nuyu sama xarit Ngañ Demba caabi di ko féete ginnaaw maa ngi ñaan suñu borom tegal ko natt bi ak gars yëpp ma fi yaa caat bu wàll bépp fan ci club gi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu sama rak Baye Fall Pam Ndour ñaan ko Baye Fall ak gars yi ak vie sama xarit Pape Gambien maa ngi koy nuyu bu baax a baax Pape Gambien ñu gën koo xam si Pape Afia mi liggéey pain au lait yi ak man la ni Pape Afia ñoo maa ngi koy nuyu bu baax a baax Pape Afia ñu gën koo xam si Pape Gambien tamit liggéey boulangerie man la nekk gâteau yeeg yëpp sama xarit la sama genn wàll la maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu taalibe Cheikh sama doomu nday sama xarit di ñaanal Sénégal yàlla na fi suñu borom def jàmm di nuyu àndaw nag suma grand la suma kilifa la àndaw Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax day jàpp si man baax ak Pam Mama Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ñaar ñi moo xamaa ne faa nga may ma tëjee ko ku si mel ni monsieur le maire Baydi Ba maa ngi koy nuyu bu baax liggéey bu rafet lay liggéey suñu koñ def na fa ay salle de conférence def na fa terrain football def fa terrain basket salle musculation rek moo fa des te gëm naa ne monsieur le maire Baydi Ba dina ko liggéey ndax moo ngi si gox bi liggéey bu rafet télé koro yi amul si koñ bi sax fexe na ba moo ngi am kon kooku moo ngi bay waaram quoi si koñ bi ñun mbëri ku si am combat lu mu néew ak lu mu bari bari dina yëkkati ñàkkam jàppale la monsieur le maire Baydi Ba di ko nuyoo nag Mor Sène maa ngi koy nuyoo association ñoom Mor Sène bi yëpp maa leen di nuyu bu baax a baax Seena jàpp na sama combat bu baax a baax a baax maa leen di nuyu di ko nuyoo Mbaye Gaye day jàpp sama combat Mbaye Gaye da siy jàpp Mbaye Gaye social ceeb beeg diwlin bépp Mbaye Gaye moo koy indi te sax di may sol sax Mbaye Gaye moo ma koy may ma regroupement beeg lépp Mbaye Gaye kon Mbaye Gaye mention spéciale man caat bu wàlla maa ngi lay sant nga gis ma ak nga ñàkk maa gis maa ngi lay sant bu baax a baax a baax Mbaye Gaye maa ngi koy sant suma xarit la suma nit la maa ngi koy sant di jaajëfal gaa yëpp di nuyu ñëpp di nuyu sama yaay di ñaan yàlla def mu fekk samay njariñ bu baax a baax a baax ak sama gaa yi may àndal ñëpp maa ngi leen di ziar ku si mel ni Ibra Fall moom maa ngi koy sant bu baax daamal daar ak sama grand Pa Faye sa état maa ngi koy ñaanal suñu borom defal lay xéwal grand Pa Faye maa lay ñaanal baax suñu borom defal lay xéwal yokk say taranga bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam. jaajëf Thiatou Walo mi ngi noonu maam Cheikh di bëggewaat ñëpp di ziaraat ñëpp di wax na gaa yi Mbaye Gueye Faye nee naa la Mbaye Gueye Faye bii nag du Mbaye Gueye Faye bi Mbaye Gueye Faye mbër la Thiatou Walo xam ne Mbaye Gueye Faye bi Mbaye Gueye Faye mbër la bu jàmm gën nee naa la kuy defar photo yi nee naa la mbër la bi nga xam ne dafa am métier am photo yi bu waay bëgg photo yi bu waay bëgg nag salon bu waay bëgg soo ñëwee si Mbaye Gueye Faye mi ngi nekk jàmm gën mi ngi foofu saa boo ñëwee foofu jàmm gën soo ko laajee ñu yóbbu la ba foofu moom Mbaye Gueye maa ngi nuyu sëñ Cheikh Jëmm Koriandé sëñ Cheikh Jëmm Koriandé sama ndiyaay la kooku doomu ñaay la dañ koy ñaanal mu rëy rek kenn du ko ñaanal gudd fan dañ koy ñaanal gudd fan kenn du ko ñaanal rëy sëñ Cheikh Jëmm Koriandé yow doomu ñaay nga dañ lay ñaanal gudd fan kenn du la ñaanal rëy sa papaay Koriandé moo mun maa moom dëmm ba muy faj kenn fajul fii yow boo ñaanee war na boo ñaanal war na yow sëñ Cheikh Jëmm Koriandé man caat bu wàlla maa ngi lay nuyu bu baax a baax maa ngi gis sa taxawaay si man ak Olivier Mendy njaago or bi Olivier nag aw ma fayam Olivier Mendy aw ma fayam maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax ak staffu caat bu wàllu bépp ku si mel ne Abdou ñëpp maa leen di sant bu baax a baax a baax ku lim ju Habib sama xarit Habib maa ngi koy nuyu borom fan op bu baax a baax a baax lii nag yéen a ko mën a ku nekk si yoon ngeen kii ko di jaala suñu benn mbokk mbër bu génn àdduna Mor Sène fa laa war a dem sarax nii waaye yéen moom ko xamul lu mu lay def lu mu la defal di ñaan suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana yi gën a kawe si barke yonent bi maa ngi tuub bu baax a baax di jégalu. nee naa la tey émission bi may naa ko Siteu nay dëgër di ko may Siteu nay dëgër bu baax a baax a baax a baax di wax borom garab bu nay dëgër yi nee naa la seen koddal la mëq koddal loo def koddal kon Siteu nay dëgër maa ngi koy bëggee bu baax a baax gars yi dem leen xooli ko Siteu mi ngi yëmbal de tout droit lay doon doxal ñu dem Thiatou Walo xam na loolu